الدرس السادس عشر الرياضة اسبور البدنية باي كوجوك يرم manam tagatu ci walu yaram ñu wax sport kana nekkon ismail tilmidan di ab elew kasolan bu dip tayé la kon manam bu tayé lol fa kullama kharaja sayu genné rufaqa'uhu ay kamaratam li rahat ci noppalu waqafa mutahaw wahdahu mom rek fi zawiyatin ci ab koñ fi sahati ci ëttuba ci place ba waxale te nek na ci mom ataru tahabi jeexiti coono ismaïl dafa nekkon elew bu tayel lol suñu sowré wané né nañ gën noppalu ci bitti ba ci kanam ñu ñëwaat mom di dal dem taxaw ci benn koñ ci place ba te boko dé xol xamné mom mi sawarut jeexiti coono manam ak sawarat lol dal ngay gis ci mom boko dé xol la haba gendikuna manam setluna mudirul madrasati directeur école bi halata ismaïl mbirum ismaïl fa nabahate mu yé ustadar riyadati ustasu sport ba al badaniyati bay ko yaram li dalika jëm ci lolu directeur bi ci bopam mo setlu ne dal ismaïl mi dafa tayel sawrut mu dal wax nak ki nga xamne moy jangal xalé birum sport ne ko xamal ko ne ko ismaïl mi matna bayyi xel ndax da gis na ci mo ak tayel lol anta joxna ustadur riyadati ustasu sport ba ismaïl hinayatan yite zaidatun ji aji doliku ba nga ne ju bari naka directeur bi xamal ki jangal walu sport nonu ismaïl mel oustaz bobu di jangal sport daldi may yitte bu baaxa baax ismaïl momule seet ba xam num koy def ba tayelam gogu deñ fa akhadha mutambali yu darribuhu diko entraîner halal khafsi ci soté muy top wal jari ak daw wa yuallimu tem koy jangal al harakat yëngutu ya al jismiyata yi ko jug yaram wa tamarina ak entraînement ya ar riyadiyata yi ko jug sport al mukhtalifata yi aji wote ko nga xamne moy jangal sport dafa dal tambalé entraîner ismaïl ci soté ak daw diko xamal ni yëngal yaram bu baaxa baax diko jangal entraînement sport yi te dako ca jangal ay façon yu bare bare yu bokut ak tara jeexital na dalika lolé fi ismaïl ci ismaïl fa khaffat wayf jismuhu yaramam wa natuna te deugar habalatuhu ay tengom wa qawiyati deugar nashatuhu activité wala ñaxut te delo tut manam nekatul rek kasolan dip tayela kon naka ñu ko tambalé entraîner non rek mom ismaïl mu daldi am yaramu wayef am tengo yu deugar daldi am rek ciawarte lol melni mustaja ci tayel lam yamur yuyud rek khayru shahrin dara wer hatta faqaba kawe ismaïl kathiran ñu bari min aqranihi ci ay moroma danaka lu mata wer sax jotuñu ko am rek bu daldi daqa def sport mbolem ñi demene mom gën leena sawar gën leena njaxlaf adraka xamna ismaïl wa rufaqa'uhu ak ay kamaratam fil fasli ci classe ba ñoom ñepp bokk nañ xam fawaid ar-riyadati njariñ sport al badaniyati bay ko jug yaram wa harafo te ñu xamne annaha naka mom sport bobu daruriyatun nécessaire la manam lu mënta ñak la fahtamu te yittewo biha ci mom ihtimamahum kam seenu yittewo bi dirasati ci njàng ma li andal haqq la ngir naka xel as-salima muy aji mucc fil jismi day nekk ci yaram as-salim bi aji mucc ismaïl ni mujjé da tax mom ci bopam ak mbolem ñi demé mom ci classe bi
ñu xam ne rek daal sport moom tàggat yaram mënta ñàkk kenn ku ne war na koy def ñu daal di jox wàllu sport bi yitte bu baax a baax ni nga xam ne moom lañ joxe njàng mi yitte ndax dañoo gis ne xel mi balaa am xalaat bu sell nga mën a jàng bu baax yaram wér te mucc maanaam bu yaram wéree rek am jàmm xel mi mën a xalaat bu baax a baax waaye bu yaram bu tàyyee lay wéradi rek بشرت بكم والحب قد بانا بها عرفنا الهدى في الآه نقرأه بها ألفنا رفاق الخير أعوانا كم مرة كانت الآيات تبهجنا عن وحشة الدرب في القرآن مأوانا وإن كسرنا وجدنا فيه تذكيرة إذا صبرنا فبالجنات بشرانا على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا قرآن ربي لنا النبراس نتبانا